5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Lâchez-moi. Depuis quand vous amenez des gens Depuis quand on amène quelqu'un au force? mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar jamono ji nag ma ngay doy waar jamono ji ci ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef jamono ji nag dañu ko bëgg a génne fa nga xam ne rek moo di ca otoom daan nañ koy mujjee génne sax daat koy yóbbu te kenn xamul fan lañ ko yóbbu jamono ji nag ña nga xam ne ñoo di ndaw ya nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko sax jot nañ kaa teg loxo ñu bëree bëri ak ñi nga xam ne rek ñoo di ay garde corps am Ousmane Sonko nag da doon dem di wuy ji ñu kar ko rek di ko bloqué ñi nga xam ne rek ñoo àndoon ak moom ñoo leen sànni li nga xam ne rek moo di ay gaz lacrymogène mu nekk loo xam ne ñaaw na lool doy waar loolu Ousmane Sonko jamono ji nag daal nañ koy jàpp kenn xamul dañ koy yóbbu tribunal kenn xamul fan lañ koy yóbbu lu ci man di am daan nañ koy jàpp dugal ko ci seen oto yi yóbbu waaye nag jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi ñu nga doon jàmmarloo ak ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di takk derrière ñi ngay sànni la nga xam ne rek moo di ay grenade lacrymogène ñi nga xam ne rek ñoo di ndaw yi nga xam ne ñoo àndoon ak Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne jamono ji nag actuellement daan nay doy waar lool foofee nga xam ne rek fa lañ daal di nekk